bu dee gan nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan bala ngay seetaan vidéo bii nga abonné bul fàttee bés cloche de notification bi. tey bu ñu waxalee yàlla rek yoonu murit modèle politique la pour jëmale réew kanam waxoon nañ ko ci benn vidéo. Touba tey bu ñu gisee li fa am lépp xalif généraux yi ñoo ko def taalibe yi ñoo ko fa def moodu yu tukki ñoo ko fay def moo tax tey état amul pouvoir biir Touba tey boo gisee état tële biir Touba mënu fa def mënu fa dindi mënu fa dogal parce que Touba dañu xeex li nga xamante ni mooy seen autonomie parce que da leen bàyyi seen bopp depuis ay at ñoom ñu décider tabaxal seen bopp seen dëkk moom nag seen bopp tey Touba faalewul nguur xaarul dara ci état donc modèle la pour ñëpp copier li nga xamante ni am na fa ci wàllum financement ci wàllum investissement ci wàllum am sa soxla fajal ko sa bopp te doo ko xaar ci état doo ko xaar ci kenn doo wër di yelwaan même ci quartier yi ci village yi mën nañ inspiré wu ci modèle bi nga xamante ni moom la yoonu murid di doxal population fépp fu mu mënti nekk fépp fu waay mën a ne sa gox nga mobiliser wu boole seen i doole dajale seen xaalis xool naka ngeen di investir ci ay domaine doxal ko seen bopp sans xaar dara ci état parce que bu lépp sottee état day ñëw te sax du ngeen ko woo. donc Massalikul Jinaan bu weesoo tabax bi inauguration bi bërëb bu jaamu yàlla bi nga xamante ni moom la nekk liñ ci mën a jàngat moo bari ci wàllum ressources humaines bi nga xam ne moo ne ci biir réew mi doomi réew yi nga xamante ni am nañ xam-xam jàng nañ am nañ capacité gérer ay chantier modèle de financement bi nga xamante ni moo ko sanc moo tax projet bi yegg si tey fi mu yegg si war na inspirer suñu dirigeants yi war na itam inspiré képp koo xamante ni président association nga chef de quartier nga wala beneen organisation entité boo mënti nekk ci biir réew mi mën nga ci inspiré wu pour li nga xam ne yaa ko moom nga doxaloon ko sa bopp.